fa muy tàmbalee mooy nañuy déglu li sëriñ bi wax ndax kaddu yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe képp kuy wax rek ci biir kaddu yooyu ngay waxaat ndax li ko waral mooy gis nga Touba bi si borom ki nga xam ne moo ko yëlif muy sëriñ Touba Xaadim Rasul lii sëñ Muntaxa def digganteem ak sëñ Amdi jox ko ndigal muy kër Cheikh Fall loolee la sëriñ Touba jëloon jox ko Cheikh Ibra Cheikh Ibrahima Fall moo sëñ ci Touba muy jumaa ji ak li ko wër muy Daarul Xuddoos Cheikh Ibra Fall la ko sanc moo ko liggéey sëñ Touba dem dëkk Daaru Salaam moo jëkk Cheikh Ibra Fall la ko liggéey moom Daaru Salaam armeeli Daaru Salaam yi ngay gis nii fa la Cheikh Ibra Fall muritoo armeeli Daaru Salaam yii fa la Cheikh Ibra Fall muritoo ba fukki fan yaak juróom-ñaar ci weer wi nga xam ne moom lañ koy sëñ Bassirou Fall alxuraan di ko màggal foofa la ko muritoo ba ñu wàcce ko fa moom Cheikh Ibra Fall kon ndigal bu bàyyeekoo ci kër sëñ Touba dikk ci kër Cheikh Ibra Fall loolu moo sos yoon wi te it nag mooy am nag ba faw kon nag waa Touba nañu xam ne Touba kenn amu fa kër gën kër la sëñ Touba ko yëlif Touba kenn amu fa kër gën kër la sëñ Touba ko yëlif gën kër googu nga xam nag sëñ Touba ko moom te moo ko yëlif ka toppoon Serigne Touba muy Cheikh Ibra di ko liggéeyal ba yoonu murit wii kenn ku ne xam ne ndigal lay dox te ndigal la ci kenn ko indi muy Cheikh Ibra Fall ndax ba mu demee Mbàkke Kajoor fekk na ñu bari ne fa waaye nag jébbalu moom Cheikh Ibra Fall ko indi jébbal naa saa bu àdduna ak alaaxira loo ma digal ma def looy tere doo ma ca gis Cheikh Ibra Fall indi njëbbal ba noppi indi addiya liggéey tool yi ba noppi fab toolu àllarba yi jébbal ko sëriñ bi fab sa doom ji nga jur mu jege sa xol nga jébbal ko sëriñ bi sax ci ndigalam guddi ak bëccëg waxtu wu ne loolu Cheikh Ibra Fall moo indi tëralin woowu ci yoonu murit bi sëñ Touba la xaw 1927 it Cheikh Ibra Fall moo indiwaat xalif général moo fab sëñ mun Moustapha Mbacke nangul ko ànd ak moom daana wax ne kuy milaas alali sëñ Bamba ci laa bokk ci alali sëñ Bamba laa bokk kon moo fab sëñ mun Moustapha indiwaat liy xalifa jébbalaat ko boppam ànd ak ay waajuram Cheikh Ibra itam ko dafa doonoon koo xam ne ku jubóog ñëpp la mboolem tariqa yi ngay dégg Cheikh Ibra Fall daa àndoon ak ñoom ci jàmm waaye ci fi ñu sañ a wax muy ndigal li nga laaj mooy nañu xam ne war ma Touba kanam la jëm Baye Fall yi moom li leen sëñ Touba jox kanam la jëm du dellu gannaaw tuuma yi ñuy tuumaal Baye Fall yi nag loolu yoonu Baye Fall moo yàgg baaxoo loolu Cheikh Ibra Fall daa waxoon ne lu dul Cheikh Ibra Fall wasin na ne dégg naa ko te dañoo xam ne góor du wasin waaye kon ñu wax ko moo tax loo gis mu bàyyeekoo ci kër sëñ Touba dikk ci kër Cheikh Ibra jëfe rek kër gi nag nga xam ne sëñ Mountakha da koo jëloon jox ko Serigne Cheikh Jëmmu Fall ñu song ko di ko liggéey ba waxtu wii Serigne Amdi Modou Mbend toog di xalif général di Baye Fall sëñ Mountakha fabaat liggéey bi jox ko bépp murit bu mu monti doon war naa jombale boppam kër gi dem ba yegg ñi fab liggéey bu toll nii jébbal ko sëñ Touba muy sëñ Mountakha ngërëm la dikkati yow amoota dara yàlla na ci yàlla musal nañu xam ne liggéey sëñ Touba la boo xam ne Cheikh Ibra Fall la ko yor di ko liggéey taalibe yi nañu fab seen alal mel ni kuy milaasu te dem ci liggéey bii am na ñoo xam ne bokkuñu ci yoon wi murit waaye bëgg sëñ Touba biñ ko bëgg ak sopp Cheikh Ibra Fall bi tax na ñuy fab seen alal di ko yóbbu te bokkuñ ci yoon wi waaye nag dañoo xam ne yoon wi lépp yoon wi ci loxol ci yàlla la bàyyi ko jaar ci ki nga xam ne moo di rasulullah sallam ñëw ci Serigne Touba Xaadim Rasul dikk ci Cheikh Ibra Fall kon liggéey bi moom faw mu àgg incha allah war ma Touba it dana am ndax sëñ Mountakha joxe na ndigal li yemu ca fab ay oto joxaat nu yemu ca sëñ Bass sëñ Abdul Xaadir dikkati sëñ Amdi Modou Mbenda it fab na ay kàddoom jox Serigne Daam Sooda Fall li sëñ Daam Sooda di wax nag muy bàyyeekoo ca sëñ Amdi Modou Mbenda nañ ko déglu te nangu ko te xam ne mooy am li sëñ Bass di wax mu bàyyeekoo ca sëñ Mountakha dikk ci kër sëñ Cheikh Ibra Fall nañu bàyyi xel ne loolaay am nañuy bàyyi xel loolu rek moom dara du ci manqué moom day am waa kay jërë ngeen jëf waaw waaw
mm, waaw. Mhm, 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 waaw. waaw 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 foofu day fa ñu koy tàmbalee mooy noo ngi ñaan réew mi am jàmm waaye kenn ku nekk na bàyyi xel ne muy politiciens yi muy ñeleen di sànnil ay carte kenn ku nekk na bàyyi xel ne bés a ngi ñëw des na takk say tànk takk say loxo gas suuf ba mu xóot ñu dugal ca suul ba mu ne meles gis nga àdduna li fi nekk te moom la nu fi indee mooy ak jaamu yàlla politique bii politiciens yi kenn ku nekk la ngay liggéey mën nga caa jaamu yàlla nañu bàyyee xel ne taalibe yéen taalibe yi nga xam ne sañ naa ko wax ci ñoom muy samay waa kër te ndénkaanem Cheikh Ibra Fall laa yor nañu bàyyi xel ne la ma leen di digal mooy kenn ku nekk na seet kam mën a àndal mu ànd ak moom te yàlla tax te bum xuloo xeex waxi noppi politique nam daan demee dañu ko bàyyi indi leneen ndax Senghor dafay politique ak Ablaye Wade ba tey waaye taaluñu ay panu tojuñu ay station ak i banque ba seen politique ba jeex Abdou Diouf dafa ñëw ànd ak Ablaye Wade ci politique ak ñëpp taaluñu fi ay panu tojuñu ay banque tëjuñu kenn ci kaso yi ba politique ba jeex kon buñ demee ba réew mi di Macky Sall ak ñoom nañu bàyyi xel ne askan wi bu ñu leen bëggee dimbale ñoom nañuy wax joo xam ne da leen di xel di dimbale am na saari kàddu yoo xam ne yow boo dee politicien am mbooloo soo koy wax yaa ngi soññ sa mbooloo ci leneen loo xam ne lii bokkut ak jàmm ji réew mi war a am ndax li ko waral mooy nun sëriñ si am na loo xam ne mbaa boog nun taalibe yi tuub naa ko am na loo xam ne buñ ko waxoon bul sunuy taalibe yi dégg lool rek loolu la ñuy jëfe ji kon nag politiciens yi seeni kàddu nay doon kàddu yoo xam ne day maye jàmm ci réew mi muy ku mën a doon nag noonu nag danoo xamut politique ndax mosuñu koo def ndax gannaaw mosuñoo politique nag ndax waaye nag taalibe yi nga xam ne ñoom dañoo aju ci noonu politiciens yi dañ leen di soxla su boobaa dañ leen di wax ak ñoom ne leen jàppale leen ndax mooy réew mi waaye nag ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko fa Tuubaa def noo laal nun ñëpp taalibe day joxe moom ndigal rek lay jëfee kon taalibe yi nañu ànd ci élection yi nañu ànd ak dal ci élection yi tey ñaan réew mi am jàmm xale yi nga xam ne ñoom ay tuut tànk lañu te am toll ci seen waxambaane toll ci seen sàkku ji dara am ko nañu ànd ak dal xam ne réew mi luñ ci yàq noo ko moom li ñu yàq ci réew mi nun noo ko moom du président ko moom du keneen a ko moom noo ngi ñaanal nag ki war a toog ci réew mi te yàlla dogal na ko ba noppi te xamuñu ko yàlla na ko fi yàlla teg te mu doon jàmmi ñëpp ki war a toog ci réew mi te nun xamuñu ko yàlla noppi na kookee nag yàlla na fi toog te tooge jàmm yàlla moom noppi na